اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. sëñ bi moom koy liggéeyal ko ci alxuraan xam nga ne boobu liggéey moom nangu na moom loolu rek doonoon na bëgg moom nag waxuma ne nag ngeen di ci teerloo waa këram ñooy ci ko tuddee ba agsi ci moom loolu yi ñun am nañ ci bànneex lool ndax kon mel na ne fàttewu leen ko a ànd ak ay ñaan ak lu ne soobee yàlla it man dama màggat mënatuma dara ci yooyu waaye sama rakk ngi fi sëñ Fallou nag gone yi ñoom ñëpp a ngi fi bu ñu noppee dañu ko jébbal. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bu ñu santee sunu borom subhaanahu wa taala julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam feddaliwaat sunu yaakaar Cheikhuna Ahmadul Xadim ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na ko fi sunu borom gën a yàggal te gën a dolli ak wéram waaye di ñaanal mbooleem njabootuk Serigne Touba gépp di ñaanal nag borom ëtt bii ñu toog di Serigne Daam moom Cheikh Ibrahim moom Serigne Touba Xaadimu Rasuul di ab taalibeem waaye di jëwriñam ji nga xam ne moo ko fi nekkal ci tànn gu am solo gi nga xam ne Serigne Maam Baara moom Serigne Moustapha moom Serigne Abdoul Aziz moom Cheikh Mouhamadou Lamine Baara mi ngi koy amal at mu jot ci daaray alxuraan yi nga xam ne moom la taxawal ci ndigalul Serigne Touba di ko doxal Serigne Touba Cheikh Salih Mbacké ba agsi ci jamonoy Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha at mu jot tari boobu mu tudde ko kenn ci njabootuk Serigne Touba gi ren jii nag mu tànn Cheikh Ibrahim mi nga xam ne ku ne xam na ne liggéeyal na Serigne Touba liggéey bu rëy ci topp jeexitali Serigne Touba yi xëye woon ci këram gi ci Mbàkke Bari ci Mbàkke Bawol topp tànki Serigne Touba yi ba dem Gabon ñibbisiwaat ci weeru kor yi gane àdduna it ci weeru safar ci ni ko Serigne bi nettalee ren jii nag tari boobu war a doon le 12 août ji nga xam ne moom la Serigne Touba Xaadimu Rasuul déparé woon Mbàkke Bari bis boobu nag war a daje ak ñetti fan ci weeru safar Serigne Maam Baara nag ñëw fii fekk si Serigne Daam mi nga xamante ni bii sëriñam wayjuram lañ tudde bis bi mu ànd ak jëwriñam Cheikh Mahamadul Fadal waaye kàddu yi nga xam ne bég ci ak bànneexoo ko tax na mu jox Serigne Cheikh Abdoulahi moom it mu fas yéene yëkkati ay kàddu ci ndigalul sëriñ bi su ko dee bu ñu fi jógee nag dem ci Cheikh Mahamadul Fadal mi nga xam ne mooy jëwriñam kon Serigne Cheikh Abdou bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi yëkkati sama kàddu ci ndigalul Serigne Daam Abdourahmane mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Ibrahim ibn Cheikh al Xadim kàddu yi jëm ci sëtam bi sëñ Maam Baara Mbàkke ak mbooloo mi mu àndal yëpp sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyoo ba gën a kawe nee na mi ngi leen di sant bu baax itam di leen gërëm ci yitte ji nga xam ne dox si ngeen ko fi te muy yitte joo xam ne xëy na day soog a egsi ci moom tey waaye yitte ju yàgg la ju yaatu joo xam ne naka jekk mi ngi ci biir yitte jooju yitte ji nag mooy toolub Serigne Touba bi nga xam ne mooy alxuraan ak xam-xam te ngeen nekk ci di ci yëngu ba ràññee ko ci lool ba tey ji yàlla dogal ngeen am ci ay darajaat yu kawe kawe te mooy ak yokkute am ci bu baax a baax yokkute gu ràññeeku itam ni nga ko waxee daara ji biñ ko sancee ak léegi lu mat 400 nit ak juróom-ñeent mokkale nañ fa alxuraan yamut ci loolu waaye mu am programme ku jógeeti ci daara ji mën faa jàngi xam-xam ba li nga fa mënta ñàkk amee ci lijaasa nga mën ko faa amee man faa amee itam formation professionnelle loolu yëpp nag dara da cee génnul Serigne Touba ndax sëñ bi yitteem lépp dara génn ci woon defar doomu aadama yi teg leen ci yoonu siraatal mustaqim xamal leen yàlla waaye moom ci boppam moo wax ne ab toolam mooy alxuraan liñ wax nag ne mbir maa ngi soog a mel ni day soog a yegsi ci moom tey ji donte yëfama woon naka jekk mooy bis bii ngeen di waajal war koo def le 12 août muy bisub tari alxuraan am leneen lu ci dolleeku
te mooy sos jeneen daara ju mag joo xam ne ni day sofu ci daara ji ngir yàkkali liggéey bi war koo defee fële ci Mbàkke Baari ci kër Sëñ Sidi Maxtaar gëla ci sowu bi loolu mooy li ci yees fekk itam jamono bu ne bu ngeen tollaan ci def tarib alxuraan bi ngeen di ko jagleel kenn ci njabootu sëriñ bi ngir yàqalee ko liggéey bi ren ji mu tombeek Cheikh Ibrahim ibnu Xaadimu Rasul loolu de sëñ bi nee na rafetlu na ko lool naka jekk ba nga ko commencé ci ka mag ci njabootuk sëñ bi waaye lii moom rawatina ci ndax dafa ñëw ci ay tànki boppam kon loolu mi ngi ciy sant bu baax di ci rafet njort bu baax itam bi nga ko waxee lim la njëkk a wax mooy loolu de rafet na njort ci ne liggéey bu yàlla nangu la ndax weer wi ñu koy war a def muy weeru safar ci la Cheikh Ibrahim gane woon àdduna te day mel ni bis bii ngeen ko jàpp soreewul ak bis boobee nga xam ne moom la tombeeloon kon loolu ak cant la ci di luñ ci rafet njort ñaareel ba mooy Cheikh Ibrahim mii nga xam ne moom ngeen jagleel bis bi tey dafa am histoire ak alxuraan ndax nee na dafa mas a seeti maam Cerno Birahim ñuy waxtaan ba mu xamal ko ne mbaa fonk nga alxuraan mu ne ko waaw fonk naa ko li ma man lépp de maa ngi ko ciy def mu ne ko waaw ñu ko war a fonk ngeen ñëpp ko war a fonk waaye yéen njabootu sëñ bi yéen a ci raw ndax yéen alxuraan moo tax ngeen am ne ko sëriñ bi dafa mas a toll ci xaal yi jàppul woon ne sax dana am ay dendandoo ay waa kër loola lenn la ci histoire nee na ci alxuraan la jaar ginnaaw sëriñ bi kaamil bu mu ko binduloo woon mu bind ko ba pare moom maam Thierno fas ci loola sëñ bi nangu koo am nee na ba mu jébbalee sëriñ bi kaamil ba sëñ bi xamal ko ne ko li nga ci façon yàlla suñu borom nangul na la ko waaye taxutoon nag mu nangoo am ay takk ndeer nee na ginnaaw mu bindalaat ko ab kaamil fas ca kaamil ba loola sëriñ bi am ay takk ndeer ñu ñuy tudd di ko tudd ni ay doom nee na ba ma bindee kaamil ba jébbal ko sëriñ bi fasaat ci loolu sëriñ bi xamal ko ne kon fa pas-pas boobu nangu na nee na loolu ne ko loolu yi nag bu fekkee ci barkeb alxuraan ngeen amee yéen kon war ngeen a fonk alxuraan lii nag bu ñëwee dolli si ko waat ci loolu Cheikh Ibrahima mi yàlla mayoon ko cër bu rëy ci alxuraan ndax histoire saxal na ni bi muy dal jàng ak bi muy bind kaamil di ko yot sëriñ bi njaareem lépp ci ñetti at la loola ne woon lu raar ci jamono yooye mu yomboon ci moom lool itam ndax bi sëriñ bi sëñ Abdourahman indee sëñ Ibrahima njaareem di ko jébbal sëriñ bi jébbalaal ko ab kaamilam da koo seereel ay cant daa seereel sëriñ bi ay cant ci Cheikh Ibrahim ndax nu mu ko yombale la ko sëriñ bi santoon ci moom te muy am njàngum alxuraanam xamal ko ne jàngal naa ko ba tey jii moo bind lii te mosuma ko merloo mosuma merloo yombalal na ma ko lool kon maa ngi koy sant loolaa waral sëriñ bi boolewaat leen wóllëre dénkaat ko ba loolu mooy illay Cheikh Ibrahim ki mu njëkk a gis ci ak njabootam di sëñ Abdourahman mi mu tudde ko sëñ Daam Abdourahman Lo loolu lépp nag kon jataay bi firnde la ca loola ba tax na sëriñ bi daal nee na jël na yëf yi muy yëfi boppam mi ngi la ciy sant di la ci gërëm di la ci ñaanal waaye fas la ci yéene ànd ak yow nag muy daara ji ndax daara ji yëfama ab liggéeyam alxuraan la lu ngeen ci mas a def mel na ni moom ngeen ko defal lii ngeen di def nii itam ginnaaw bu mu ko rafetloo fas na ci yéene ànd ak yéen ba jeex ci tàkk ci loolu itam lay xamale ne képp koo xam ne wëllëreem nga wala ngay ak njabootam wala ngay ab soppeem wala ngay ab taalibeem ak sax képp ku doon dara ci Sëriñ Tuubaa rek moo xam taalibe nga ak foo ko doone moo xam wëllëre nga moo xam soppe nga mu xamal la ne bis bi bisub Sëriñ Tuubaa la liggéey bi liggéeyub sëriñ bi la mi ngi ci nekk te di la ca woo nga ñëw jàpp ci ak noo ci mën a jàppe ngir lépp lu mën a tax mu yéwén rek ñu defee ko ni ko sëriñ bi bëgg ndax liggéeyub Sëriñ Tuubaa bu mu gërëm la ndax liggéey ci alxuraan moom liggéeyal ci Sëriñ Tuubaa ku ko def rek nañ xam ne yaa ngi ci biir liggéeyub Sëriñ Tuubaa ñaari sart rek la am benn bi mooy na yéene ja rafet te wér ñaareel bi mooy na nga ko sellal waaye bu ci yii dajee rek nañ xam ne Sëriñ Tuubaa nangu na boobu liggéey te gëm na ne moom mii di si Mouhamadou Lamine Bara mi looloo ngi ci moom muy pas-pas bu sell ak yéene ju wér kon nag mi ngi xamal ñëpp ne daal lii yëfama dugg na ci bu baax duggal ci mbooleem ku mu am di ci woo ñëpp di ñaan yàlla ñu yegg ci jàmm te ñu amee ci lu kawe njort ci barkeb Sëriñ Tuubaa te sëñ bi nangu ko jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah اقرأ باسم ربك الذي خلق
خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم